bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu dellu si ci téere bi ñu doon jàngale di rasailu min al quran te mu ciy jàngale ay lettre yoo xam ne day bàyyikoo ci alquran di ñëw ci jaam bi, day indi ab laaye alquran laaye bu am solo boole ko na indi ci nag ab jàngat ak firimu leer tey mi ngi toll ci laayeb wastainu bisabri wassalaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. laaye boobu mi ngi ci suratul baqara, suñu borom di waxanteeg ñi gëm yàlla ne leen na ngeen di dimbandikoo ci ñaar yi, na ngeen koy dimbandikoo muy muñ ak julli. muñ ci mboolem xeeti muñ yépp daa mënta ñàkk, kon na ngeen ko def ndimbal loo xam ne da ngeen di ko dimbandikoo ci seeni mbir ak julli. mu ne nag julli nag wa innaha la kabiratun illa ala xaashiin. julli nag moom ña ragal yàlla ñoom lay woyof ci ñoom, yomb ci ñoom lool, waaye képp koo xam ne rek ragalut yàlla melut noonu, julli day diis ci moom, metti ci moom, ndax fekk ab xolam mooy tëju, mooy fatt. ka ragal yàlla nag xolam day ubbeeku leer, cër yi daal di sawar nag lool ci julli ga. la mu ca dolli mooy hadihi dunya daaru zaraa la daaru xasaad wa daaru imtixaan la daaru jazaa. ni àdduna ji ñu nekk moom kër la goo xam ne ci misaal da nga fiy baye waaye doo fi góobe. mooy boo doon liggéey fenn it ci misaal da ngay liggéey di dem rek waaye duñ la fi joxagun dara ci ak pay. kërug jëf la waaye du kërug pay. mu ne kërug ay nattu la yoo xam ne suñ borom day nattu di seet jaam bi, waaye nag du kër goo xam ne résultat yi nattu yi ci fi lay feeñee. nattu yooyu ñu koy nattu duñ ko ci joxe ay résultat, duñ ko ci fayee. mu ne bokk na nag ci nattu yi nga xam ne suñ borom da koy nattu ay jaamam ci àdduna mooy da leen wàcceel ay musiba yu tar daal la leen di wàcceel mu ànd ak seen dund di leen gaar ci seen dund, fekk na yàlla da leen caa bëgg a nattoo rek seet leen ba xam. mu ne yii muy wax yépp ay musiba la. ñàkk ab soppe, léeg-léeg ci àdduna nga am ab soppe boo xam da nga koy wéttalikoo lool, bëgg ko lool, bu jekki-jekki rek jóge fii nga amu naqar bu métti loolu musiba la. ñàkk alal it musiba la. nga am alal ji naax saay lakk wala ñu sàcc ko wala dara jekk rek ñàkk ko mu génn say loxo, loolu musiba la. wal jaaru say ak dëkkandoo bu bon, xam nga dëkkaale moom daa yàgg, boo ci amee ku baaxut nag ku bon ku lay lor, loolu musiba dëgg la. wa zawjul faajir, bu dee jigéen am jëkkër ju baaxut wala góor am soxna su baaxut, am koo xam daal soxna su yées a yées wala jigéen am jëkkër ju yées a yées, loolu musiba la it loo xam ne yàlla da koy nattoo ab jaam. wal mudiru zalim, directeur boo xam ne ab tooñ la, maanaam ka nga xam ne moom ngay liggéeyal mu lay fay, kooku nekk ab tooñkat boo xam ne ragal yàlla, maanduwut, du matali xàq, ab tooñkat dëgg la. loolu it musiba la. moo tax mu ne yii mu tudd yëpp daal ay musiba la yoo xam ne nit ku ne mën na koo daj ci ak dundam, te nag nattu la rek bu ko yàlla di nattoo. la ca baax nag nee na mu muñ, xam ne lii yàlla da ko nattoo di ko seet rek muñ ko dundaale ak moom noona. nee na ku ko muñ nag kon na xam ne kon natt yi ko yàlla natt adme na ko, jàll na ko. fa man sabara faqad najaxa fil imtixaan. koo xam ne nangu koo muñ nag moom daa mere yàlla, jàpp ne yàlla da ko seetaan, da koo bëggut daal muñu ko, kooku na xam ne échec na ci natt yi ko yàlla nattu jàllut. nee na musiba yooyu nag moom doomu aadama du ci mucc. nit ku baax ak ku bon ak ñëpp ci am ku mën a doon rek
faw yàlla di la teg ay musiba ki natt mu ne ba ci yonente yi sax nga xam ne yàllaa leen tànn def leen ñu gën mu yónni leen ñoom ñoo daa gën a mettile ay balaa ki musiba waaw ndax dañuy wax ne suñu borom kem na nga toll rek noonu la lay nattoo mu daanale ko nag nettali bu am solo ne dañoo wax ne Dul Qarnayn ba mu tolloo ca dëkk bu ñuy wax Baabal dafa tawate tawat ju metti ba yëg ne moom mii kat tawat ji du ci mucc day faatu waaye nag xelam daal di toq ci xelam daal dem ci yaayam mu ne sama yaay de xam naa ne moom bu ma faatoo moom dana am lu ko metti lool ne ma bëgg daal su ma génnee àdduna xam naa ne xaw ma nu muy def rek waaye nag daal koy bëgg a defal daal di wut am xar moo xam ne xar mu mag la ab gàtt daal ko koy yónnee ne ko dama bëgg bu ma faatoo nga rey gàtt bi togg ko seet nag kër yi nga xam ne ñoom mësuñoo faatule waaw maanaam daal nga seet ñoo xam ne moom famille boo xam ne mësuñoo ñàkk kenn waaw ba mu faatoo nag yaayam def ndénkaanam boobu jël gàtt ba rey ko togg ko nag waaye bu ko toggee ba noppi nag muy seet nag ñi nga xam ne moom famille boo xam ne mësuñoo ñàkkale kenn mësuñu am musiba waaye amul kenn lu ko mu ko jox mu mën koo lekk ndax li am ba am mooy àdduna amul kër wala famille boo xam ne mësuñoo deele mësuñoo ñàkkale kenn waaw da koo bëgg a wax ne ko boo ma ñàkkee ma faatu it na nga muñ rek te xam ne du yow dong la dal waaw ñëpp rek am na kenn koo gis rek am na ko mës a ñàkk naka yaayam xam li ko doomam Dul Qarnayn ni bëgg a defale rek daal koy ñaanal nag yërmande yàlla ne ko yàlla yërëm yow de topp nga ma ba ngay dund topp nga ma it gannaaw ba nga faatoo